dalé nak jamm ci tass info abonel ngir dara baña di la dalé nak jamm gannaaw publication yum doon def fani mom gi Marissa Niang dal dina wat xamlé ci ni kat amna gën de cause ci li nga xamanteni mom la doon xex mudi ñi nga xamanteni ño dé ay étudiants yo xamanteni jottu ñu seen bourse mudi ñi di wa P9 té bokké feulé ci université bé mo xam moy université bi di UVS fofé fala xamlé ci lettre bo xamanteni dal dina koy khatim nan ñi nga xamanteni ño di wa direction des bourses nan len sunu 475,000 yoyé faaw ñu jox ñuko lolé ci la xamlé la nga xamanteni modi problème ya jam waye dal amé na ca gën de cause ndaxte ñi nga xamanteni ño di ñu yori walum bourse yi jaaju ño xey khatim ci lu jëm ci mbir mom ci ni kat ñom li di seen bourse yi den nga ko jotté ci septembre bi nga xamanteni mom lañ jëm ci buñ leen dé fay lu nekkat benen mbir bo xamanteni victoire la ci mom mi di Guy Marissa Niang gennaw ba ci la ni kat mom lami féliciter moy bopam lay féliciter waye dal lam ci tek modi ni ñi nga xamanteni ño di population bi nañ xamni mom mi la ko yëkëti modi tour wam tuddo won rek ci ni mom li nga xamanteni modi surga wala mbindanam askan wi lolé mu bëggan ñuko tuddé ba légui ni ci lay wéy motax it mom Guy Marissa Niang mu wéyelé ci publication bobu ci doli ca rax ci doli tek ci benen numéro ci ni kat képp ko xamanteni amna problème ci lu jëm ci walum injustice na ko wax ngir mom mu jëm ci doxi djégo bu ci mënul dara dal di ko exposer ci feul ci l'Assemblée nationale ngir ñu dal di ci chambar li nga xamanteni modi mbir yu mel non melni mom mi Adi Guy Marissa Niang ñi nga xamanteni ñoo di étudiant yoyu wéyi nan di ko sante ci ni kat li nga xamanteni modi fune joytu nan ko fa réseaux sociaux fu nek dal dina ko fay joytu mujjuñ ci am gain de cause waye ganna ba am tane mom mi di Guy Marissa Niang dal dina cey wax de gis nako motax mom Guy Marissa Niang muni kat ma ngi féliciter sama bopo ganna ba am tane man mo waxe sax ki di président de la république dina ma deg lol kat lu mo war féliciter sama bop la.